asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di ziar bu baax a baax tey ñi ngi war a tàmbali argomento bu am solo lool muy incidenti stradali e comportamenti in caso di incidente maanaam accident ci strada bi ci mbedd mi ak bu accident amee naka ngay comporté yow mi nga xam ni yow yaa fekke accident bi wala yaa bokk ci accident wala yaa def accident bi. Argomento bi nag daf laa bëgg a yee ci naka ngay bàyyi xel ci dawal bi day wax ni respecté code bi. ak moytu bu baax a baax na lool waaye doyut bëgg nañ tamit ci chauffeur bi mu dem ba tàggat boppam ci di mën a bàyyi xel danger yi même lu ñëwagul sax mu mën ko sóoraale di bàyyi xel tamit lu mu gisagut waaw parce que yenn saa yi chauffeur dëgg-dëgg day sóoraale loo xam ne ñëwagut loolu yëpp dañ koy bàyyi xel booy dawal moo tax dinañ ci ñëw incha allah leeral ko bu baax a baax nooy def ba moytu accident yi te bu accident ñëwee tamit nooy le comportement ban nga war a am. ci bu accident bi amee ba pare. ñu commencé ko ci risques yi derivanti dalla presenza di vari tipi di veicoli maanaam risque bi nga xam ne mooy jóge ci xeetu véhicule yi ne ci strada bi oto yu véhicule yi ne ci strada bi yu wuute comme camion ak vélo xam nga tolloowuñ bokkuñ buñ dajee mën naa dëkk lu garaaw kon risques yi bàyyee ko ci yu mel noonu moom la bëgg a expliquer mu ne il conducente di un'autovettura deve conoscere i rischi che sulla strada sono legati alla presenza di mu ne ki dawal autovettura mooy auto particulier yi ndaa war a bàyyi xel risque yi nga xam ne mooy jóge ci présence yi muy bëgg a tudd nii ci strada bi bu seen teewaay lu ci mel ni véhicule lenti véhicule bu yeex comme ciclomotore xam nga bokkute motociclo véhicule bu yeex la macchina agricola dafa yeex soprattutto su strade extraurbane rawatina bu ñu nekkee ci strada boo xam ne extraurbane la nga xam ni oto yi dañu fi faral di daw lu bari boo xam ne extraurbane principale nag parce que foofu macchina agricola du fa dem ciclomotore du fa dem mais extraurbane mooy loo xam ne dafa àllee rek strada yu mel noonu oto yi dañu fay faral di daw mu ne boo leen fa fekkee in quanto a causa della differenza tra la loro velocità e quella del nostro mezzo li nga xam ne moom ngay bàyyi xel foofu mooy différence de vitesse par rapport ak ñoom lañ yor mooy mu ciclomotore ak macchina agricole ak li ñuy dawal ñun autovettura nga xam ne mën naa dem 200 kilomètres à l'heure ça dépend mën na ko ëpp sax mu ne può risultare difficoltosa la valutazione dei tempi di avvicinamento ñooñu bu ñuy daw borom ciclomotore wala borom macchina agricole boo ko séenee fu sori mën ngaa bañ a xam ndax mi ngi daw lu bari wala dawut moom day raam yow nga jàpp ne mi ngi daw am na nooy def rek booy egsi ci kawam doo ko tey da ngay jékki-jékki dal ci kawam kon ñooñu il faut nga xamee leen ràññee leen ci strada bi lu ci mel ni vélocipédi mooy lépp loo xam ne dañ koy pédaler tànk comme bicicletta riccio ak mel noonu mu ne mezzi dotati di massa modesta nga xam ne moom dafay tuuti dafay leggere dafay néew doole daal e caratterizzati da basse velocità e possibili oscillazioni trasversali nga xam ne ñoom li nga leen a ràññee sax ci strada bi mooy dañoo yéex vélo lu ñuy pédale bokkul lu am moteur ba pare moom day def oscillation yi ñoom dañuy kayan ci strada bi maanaam duñ daw jub kocc mais dañuy dugg ko génn parce que loolu mooy oscillation transversale yi spesso utilizzati da conducenti giovanissimi te lu ci gën a bari sax ay xale ñoo koy dawal vélo moom lu ci gën a bari ay xale ñoo koy yor et inesperti o da anziani ba pare duñu am expérience inexperti ma amuñu expérience wala sax ay màggat yenn saa yi lu ci gën a bari ñoo yor vélo yi per i quali può risultare difficile valutare la velocità di avvicinamento dei veicoli a motore nga xam ne véhicule à motore bu leen ci jege si ñoom duñu xam ndax egsi na wala egseegut borom vélo bi xale bi wala màggat bi borom moom du la sóoraale yow booy daw lu bari booy daw ndànk xamu ko lijjantiwu ko kon loolu nga bàyyi ko xel nel presenti nel traffico o rendersi conto delle situazioni di pericolo te ñoom tamit danger bu ñëwee mën nañ ko bañ a bàyyi xel ciclomotore ba tey bokkut ak motociclo moom véhicule bu gaaw la ciclomotore bi commencé ci moom dafa yéex spesso condotti da giovanni li ci gën a bari spesso mooy li ci gën a bari condotti mooy des koy dawal giovanni ay jeune ay xale ñoo koy dawal lu bare lu ci gën a bari con limitata esperienza di guida nga xam ne ñoom seen expérience ci dawal bareegut che potrebbero compiere manovre improvvise nga xam ne mën nañoo jékki-jékki def loo xam ne lu improvvis la maanaam jékki-jékki def dara loo xam ne waajuñ ko woon mën ngaa daw topp seen ginnaaw bi yàgg ñu jékki-jékki jàdd bu boobaa boo doon jàdd yow tamit da ngay dal seen kaw wala boo doon doublé mën ngaa dal seen kaw comme il procède à zigzag comme def ay zigzag dugg ko génn mën nañ koo def tra i véhicule ci diggante véhicule yi boo gisee borom moto yi Sénégal dañ koy def bu bari ñoom dañoo jàpp ne moom dañoo war a dugg ci diggante oto yi jàll. Occorre particolare prudenza nel rispettare la distanza di sicurezza laterale mu ne war ngaa doxal nag distance de sécurité latérale sa diggante ñoom boo déggee distance de sécurité latérale mooy li nga xam ne mooy dox sa diggante ñoom boo leen désorpassare distance boobu
mooy distance latérale dinaa leen ci indil ab image léegi bu ko defee ngeen xam ko loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax mu ne specialmente nelle svolte rawatina booy jàdd per evitare di farli cadere pour bañ leen daane bàyyil distance bu doy pour bañ leen daane. Autocarri yi autotreni yi auto articolati et autobus lii ay camion la ak ay bus mooy véhicule yu mag autocarro mooy camion autotreno mooy camion remorque auto articolato mooy camion articulé autobus mooy pullman mu ne che a causa della loro massa maggiore ndax ñoom seen poids bu diis massa ci mooy poids mooy diisaay mën naa wax diisaay rek ossia del maggior peso mooy seen poids bu diis rek possono costituire un pericolo notevole per gli altri utenti della strada ñoom mën nañoo jural ñeneen ñi dajee ci strada bi ab danger bu mag pericolo notevole mooy danger bu mag specialmente se non rispettano i limiti di velocità rawatina bu fekkente ne ñoom ñooñu ñu diis ñooñu respecté wuñ limite de vitesse bu ñu ne daw yenn vitesse yu bari yi in generale li ci gën a bari infatti risultano maggiormente pericolosi gli incidenti tra i veicoli se questi hanno masse molto diverse tra loro mu ne accident yi nga xam ne mi ngi dox ci diggante ñaari véhicules yu tolloowut poids yu am poids yu wute lool accident yooyu ñooy gën a metti imagine accident moto ak camion borom moto bi moom waxatuñ ay waxam moom loolu moom morte day dee sicuramente du bokk ak moto camion bu ñu defee accident kon ñaari véhicules yu tolloowul poids seen accident mooy gën a metti que ñaari yu tolloo poids bu ñu demee ci image yi li ñuy wax distanza laterale di sicurezza kii da koy misaal li misaal dong la parce que kenn du yor vélo di ci monter lu mel ni mais day xamal waa oto yi ne ñoom bu ñu dee sorpassare borom ñaari pneu moo xam ciclomotore motociclo sax ak biciclette yu mel noonu boo leen dee sorpassare war ngaa bàyyi minimum 1m50 waaw 1m50 yi moom binduñ ko fenn waaye mooy distance bi nga xam ne daal moo gën parce que bu dul loolu rek pour nga dal ci kawam wala pour nga daane ko day yomb léegi bu ñu ñëwee ci quiz yi demande bu njëkk bi dafa wax ni il conducente di un'autovettura deve conoscere i rischi derivanti dalla presenza soprattutto su strade extraurbane di mezzi particolarmente lenti come ciclomotori a tre ruote mu ne kii dawal ab autovettura war ngeen ko xam mooy véhicule particulier yi nga xam ne moom la ñuy faral di am rek mu ne moom chauffeur boobu daa war a xam risque yi nga xam ne dérivante mi ngi bàyyeekoo ci teewaayu mezzi particolarmente lenti mooy véhicule yu yeex lu ci mel ni ciclomotori ak yu am ñetti pneu ci kaw strada bi risque yi jógee ci ñoom mu ne borom autovettura da ko war a bàyyi xel bu baax a baax è vero. La presenza di veicoli che possono raggiungere velocità molto diverse tra loro mu ne teewaayu véhicule yoo xamante ne seeni vitesse maanaam wuute na lool kii dafa gaaw lool kii yeex lool ñu bokk nekk ci strada bi soprattutto su strade extraurbane rawatina ci strada extraurbane boo xam dafa génn dëkk bi costituisce un fattore di sicurezza mu ne loolu bokk na ci loo xam ni dafay yokk sécurité kaaraange ci strada bi è falso véhicule bu gaaw ak bu yeex bu ñu daje ci strada bi toujours danger mën na faa am kon falso la. Risulta facile mu ne dafay yomb la valutazione dei tempi di avvicinamento ad un veicolo lento maanaam véhicule bu yeex nga mën a xayma tempo di avvicinamento bi nga am ci moom per un'autovettura che specialmente su strada extraurbana viaggia a velocità sostenuta pur rispettando i limiti waaw yow mi yor oto mu ne moom vitesse bi ngay jegee borom oto bu yeex bi mu ne da yomb lool ci yow nga xam ni kee moom li muy daw nangam la mën naa koy jegee ba egg ci moom amul problème è falso parce que borom véhicule bu yeex bi boo ko séenee mën ngay jàpp ni mi ngi daw lu bari fi ngay seetloo ni daw lu bari mën nga àgg ci moom kon boo xamee ni lee ab tracteur la wala lee may seen ni ab moto cyclomotore la wala vélo la wàññil bul xool lu muy daw yow wàññil rek ba keroog nga koy romb mais boo ko séenee naa kii de amaana mi ngi daw lu bari fi ngay xamee ni dawut mën ngaa dal ci kawam kon non risulta facile ma risulta difficile la waroon wax kon falso la. Per il conducente di un'autovettura che procede a velocità regolare su strada extraurbana mu ne ki dawal autovettura di daw yenn vitesse yu regolare yu normal ma dawul lu bari ci strada extraurbana può risultare difficoltosa la valutazione della velocità di una macchina agricola che in genere procede lentamente mu ne mën naa jafe ci moom mu xam ndax maanaam vitesse bi muy jegee aw macchina agricole bi mi nga xam ne lu ci gën a bari day daw lu baree bari waaw moom mi nga xam ne mi ngi daw normal sax mu ne mën naa jafe ci moom waxuma la ki nga xam ne li muy daw dafa ëpp è vero. Per un'autovettura che procede a velocità sostenuta pour autovettura bi nga xam ne mi ngi daw lu bari pur rispettando i limiti même bu fekkee mi ngi respecté di limite de vitesse yi su strada extraurbana a solo 2 corsie ci strada extraurbana xam ne ñaari corsie dong la
Un ciclomotore a tre ruote costituisce un potenziale pericolo, soprattutto se effettua manovre improvvise. Mu ne borom ciclomotore bi am ñetti pneu danger la ci moom même bu fekkente ni sax dawul lu bari de borom autovettura bi rawatina bu fekkee ciclomotore bi mi ngi def yenn manœuvre yi yoo xam ne wóorul mi ngi wax ni fii même yow mi yor oto di daw normal ciclomotore bi bu dee def yenn manœuvre improvisées yi même boo dee daw normal sax danger nga ci moom danger la ci yow kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax è vero. Il conducente di un'autovettura o di un motociclo deve adattare la propria guida anche ai rischi legati alla presenza di velocipedi nel traffico. Mu ne ki dawal ab autovettura daa war a adapté daa war a méngale dawalinam ak maanaam par rapport ak borom vélo yi ne ci strada bi waaw danger yi nga xam ne mooy bàyyeeko ci ñoom maanaam boo gisee borom vélo fexeel ba nag di dawee noo xamante ni yow doo lor borom vélo bi loolu rek la wax è vero. Per un ciclista che si accinge ad effettuare una manovra è molto difficile valutare la velocità di avvicinamento dei veicoli a motore presenti nel traffico. Mu ne borom vélo bi nga xam ni daa bëgg a def benn manœuvre par exemple mu bëgg a jàdd wala mu bëgg a dugg fenn moom pour mu xam ndax oto bi ci ginnaawam mi ngi daw lu bari wala di daw lu bari day jafe ci moom kon yow nga sóoraale ko parce que borom vélo yi xam nga ni amuñ seetu ñoom pour ñu xam ko foo ñu tourner seen bopp yi kon loolu yow borom oto bi yaa koy bàyyi xel è vero. Il conducente di un'autovettura deve prestare particolari attenzioni per la presenza nel traffico di velocipedi utilizzati da conducenti giovanissimi e inesperti o da anziani. Mu ne ki nga xam ne moo yore autovettura daa war a moytu bu baax a baax ci trafic bi présence su borom vélo bi nga xam ni ci gën a bari ay xale ñoo ko yor wala màggat te duñu am expérience bu dee xale du am expérience bu dee màggat moom lu baree bari da koy am problème yow nga bàyyi ci xel bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa yore autovettura è vero. I ciclisti possono viaggiare in tutta sicurezza nel traffico extraurbano perché i conducenti dei veicoli a motore sono sempre capaci di prevedere eventuali loro cadute. Mu ne borom vélo bi bu nekkee ci strada extraurbano mën na faa dawee in tutta sicurezza maanaam du am benn jafe-jafe day am kaaraange bu doy ndax borom oto yi kat ñoom dañuy mën a sóoraale borom vélo ba bu doon daanu sax duñ dal ci kawam. O pericolosi sbandamenti dovuti ad irregolarità del fondo stradale wala bu doon spandare bu doon déraper sax du tax oto bi dal ci kawam ndax xam nañ borom oto bi moom am nañ xarañte foo xamante ni dara du xew bu ñu dal ci kaw borom vélo bi è falso. Il conducente deve esercitare particolare prudenza guidando in presenza di ciclisti anziani che, per ispezionare la strada alle proprie spalle, esegue con difficoltà e lentezza la torsione del busto a causa dell'età avanzata. Mu ne chauffeur bi daa war a moytu bu baax a baax bu demee ba dajeek màggat anciano màggat mi nga xam ne day dawal vélo ndax ñoom per ispezionare la strada pour ñu mën a xool strada bi alle proprie spalle ci seeni mbagg esegue con difficoltà e lentezza ñoom pour ñu tourner pour xool day metti ci ñoom lool ñu tourner seen dënn beeg yooyu pour mën a xool maanaam ñu wëlbatiku pour xool ndax oto ngi ñëw wala ñëwul mu ne loolu day jafe ci ñoom kon yow mi yore oto di ñëw loolu war nga ko bàyyi xel sóoraale ko bu baax a baax. È vero. Il conducente di un'autovettura deve prevedere la difficoltà di valutazione della velocità del proprio veicolo da parte di un ciclista che, trovandosi sulla stessa corsia di marcia, si accinge a svoltare a sinistra. Mu ne chauffeur bi dawal autovettura daa war a bàyyi xel difficulté bi nga xamante ni moom la moom lay am pour moom buy jub ab borom vélo pour muy difficulté bi muy am pour xam ndax mi ngi daw lu bari wala daw lu bari même bu fekkente sax dafay nekk di jàdd bu fekkee day jàdd moom borom vélo bi ci strada bi mu ne loolu da nga ko war a sóoraale maanaam boo yore sa oto di daw gis borom vélo fee muy bëgg a jàdd mu ne yow commencé wàññi sa vitesse parce que vitesse bi ngay ñëwee am na nu muy demee booy dal ci kawam doo ko tey kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax è vero. La velocità di avvicinamento ad un'autovettura, soprattutto su strade extraurbane, è facilmente valutabile a distanza da parte di un ciclista che procede lentamente. Mu ne borom vélo bi nga xam ne mi ngi daw ndànk moom oto bi ñëw ci strade extraurbane bi ne ci ginnaaw di ñëw moom borom vélo bi dana koy mën a xam dana xam ndax mi ngi daw ndànk wala mi ngi daw lu bari vitesse bi muy dawee daal moom borom oto bi borom vélo bi dana ko mën a xam waaw day jafe day facile ci moom lool. Et falso ndax strade bi moom lu facile amu ci lu yomb amu ci mais lu difficile rek moo ci nekk. Il conducente di un'autovettura deve considerare i rischi che sulla strada sono legati alla presenza di velocipedi. Mu ne borom autovettura mu ne da war a bàyyi xel risque yi nga xamante ni ci strada bi mooy jóge ci présence su borom vélo
mezzi dotati di massa modesta nga xam ne borom vélo moom vélo dafa oyof dafa modeste dafa léger et caratterizzati da basse velocità ba pare dafa yéex et possibile oscillazione transversale ba pare dafay nekk di yëngu di dugg ko génn loolu lépp yow borom vélo bi yow borom oto bi da nga ko war a sóoraale bàyyi ko xel bu baax a baax è vero. La presenza nel traffico extraurbano di bambini in bicicletta mu ne bu fekkee traffico extraurbano dafa am ay xale yu fa nekk yor vélo anche se affiancati même bu fekkente ni sax dañoo jegeloo ñoom xale yi non rappresenta un rischio per chi guida un autoveicolo mu ne loolu du danger quoi pour ki nga xam ne mooy dawal autoveicolo data la loro modesta velocità ndax dawuñ lu bari maanaam ay xale bu ñu nekkee ci strada bi yor ay vélo ku ne yor vélo am même bu fekkee dañoo sosoloo sax ànd def ay kii di ànd mu ne yow loolu du problème parce que ñoom dawuñ lu bari amul benn jafe-jafe fi nekk è falso. Il conducente di un autoveicolo deve rispettare le norme della circolazione mu ne ki dawal autoveicolo daa war a respecter code de la route bi ma non è tenuto a prevedere le possibili imprudenze del ciclomotorista che lo affianca sulla strada mu ne waaye nag moom jarul muy bàyyi xel nag imprudence yi nga xam ne moom la ciclomotoriste yi def ci ko strada bi maanaam borom ciclomotore bu ñëwee di la sësit yow sa yoon newu ci moom bu ko lijjanti yow daal respecter code bi rek è falso da nga war a bàyyi xel ciclomotoriste boobu. Risulta facile al conoscente di un autoveicolo valutare la distanza che lo separa da un ciclomotorista che rallenta bruscamente per svoltare in una strada non sufficientemente segnalata mu ne day yomb lool ci borom autoveicolo mu mën a xayma distance bi dox ci digganteem ak ciclomotoriste bi nga xam ne dafa ralentir brusquement dafa jékki taxaw rek pour jàdd ci strada boo xam ne amul signal bu doy mu ne day yomb lool ci yow nga mën a xayma distance bi nga xam ne moo dox ci diggante ak moom è falso. Il conducente di un'autovettura deve costantemente ricordare il rischio derivante dalla presenza nel traffico di ciclomotoristi dotati di limitata esperienza di guida a causa della giovane età mu ne chauffeur bi ki dawal ab autovettura daa war a bàyyi xel lu baree bari di bàyyi xel di fàttaliku lu baree bari risque bi nga xam ne mooy jóge ci trafic bi teewaayu ciclomotoriste bi nga xamante ni amul expérience ndax ay atam yu néew waaw xale bu yor ab ciclomotore du xam dara ci code de la route dañ koy bàyyi xel bu baax a baax è vero. Il conducente di autoveicolo deve valutare con prudenza in relazione alla propria velocità mu ne ki dawal autoveicolo daa war a xayma bu baax a baax ak di moytuwaale bu baax a baax par rapport ak vitesse bi nga xam ne moom lay dawee la distanza che lo separa da un ciclomotorista che si accinge a svoltare distance bi dox ci digganteem ak ciclomotorista bi nga xam ne day bëgg a jàdd è vero. Il conducente di autoveicolo deve evitare deviazioni trasversali anche modeste mu ne ki dawal ab autoveicolo daa war a moytoo def déviation transversale jékki-jékki di génn ak yooyu même bu fekkee bariwul sax del proprio veicolo soprattutto in presenza di ciclomotoristi o ciclisti per evitarne la possibile caduta a terra waaw rawatina bu fekkee ay ciclomotoristi dañu fa nekk wala borom vélo ba ndax loolu boo ko defee mën nañoo daanu mën nga leen daane ñooñu yor vélo wala ciclomotore bi è vero. Il conducente di autoveicolo o motoveicolo deve rispettare la distanza di sicurezza laterale mu ne ki dawal autoveicolo wala motoveicolo daa war a bàyyi xel distance laterale de sécurité da ciclisti o ciclomotoriste bi war a dox ci diggante cicliste wala borom ciclomotore per evitare di metterne a repentaglio l'equilibrio nella guida pour bañ leen mettre en danger pour bañ ñu perdre seen équilibre ndax am na noo leen di jege rek mën nañoo daanu è vero. La manovra di svolta a sinistra è particolarmente pericolosa per un ciclomotore che deve interferire con la traiettoria di una o più colonne di veicoli più veloci sopraggiungenti nella stessa direzione mu ne ab ciclomotore bu fekkente ne daa bëgg a jàdd ba pare di bëgg a dugg ci diggante ay oto yuy dox maanaam mu dugg seen diggante pour jàdd mu ne loolu day jafe lool ci moom pour mu def ko è vero bu fekkee da jàdd a sinistra ci càmmoñ. Il conducente di autoveicolo deve prevedere manovre improvvise altrui come il procedere a zigzag di un ciclomotore mu ne ki dawal autoveicolo daa war a bàyyi xel nag manœuvre improvisée altrui mooy ñeneen ñi seeni manœuvre yoo xam ni waajuñ ko dañoo jékki-jékki def ko comme par exemple borom ciclomotore buy def zigzag di dugg ko génn comme ni borom moto yi def dañ koy sóoraale bu baax waaye di ko prevedere è vero. Il conducente di un'autovettura può superare a velocità sostenuta mu ne ki dawal autovettura mën naa doubler ak vitesse bu bari velocità sostenuta mooy velocità alta mooy vitesse bu bari
pur rispettando i limiti, même bu fekkee mi ngi respecté limiti sax un ciclomotorista nonostante la scarsa distanza di sicurezza laterale ab ciclomotoriste rawatina même bu fekkente ni sax distance latérale bi doyul waaw mu ne chauffeur bi dawal ab autovettura moom bu fekkee mi ngi daw lu bari na fekk mu respecté limite bi rek comme par exemple ñu ne la fii strada bi mën nga fay daw 110 comme wala 90 comme strada extraurbaine 90 xam nga bari na te strada bi nga koy dawee loolu lañ la permettre mu ne loolu nag mën nga cee doubler ab cyclomotoriste même bu fekkee ne sax distance bi doyut garawut mais yow fexeel ba bu dépasser le code bi may est falso parce que bu la leeree ni code bi may na la nga daw 90 mais yow kee boo ko sorpassare ci 90 mën naa daanu kon da ngay wàññi bu ko sorpassare ci 90 kon falso la. Il conducente di motociclo o di autovettura mu ne ki dawal motociclo wala autovettura deve saper valutare nella guida gli alti rischi derivanti da autocarri mu ne war naa mën a xàmmee ràññee risques yi nga xamante ni mooy jóge ci autocarri ci camion autotrain wala camion remorque wala camion articulé che non rispettano i limiti di velocità bu fekkee respecté wuñ limite de vitesse è vero. Autocarri, autotreni e auto articolati per la loro massa notevole mu ne ñetti camion yi ndax seen diisaay non costituiscono per un'autovettura o per un motociclo rischi potenziali maggiori rispetto a qualsiasi altro veicolo mu ne ñoom nekkuñ danger ci autovetture par rapport ak yeneen véhicules yi ñoom ñëpp a fa bokk yem amul benn danger bu ci nekk è falso. Alla guida di un'autovettura è opportuno valutare costantemente la potenziale pericolosità dei veicoli industriali e degli autobus mu ne booy dawal autovettura day baax è opportuno mooy day baax ngay xayma lu baree bari contre sens lu ci bari maanaam vitesse bi nga xam ne mooy jóge ci véhicule industriel comme ay camion yu mel ak ay pullman a causa della loro massa notevole maggiore ndax seen poids bu diis ndax seen poids bu ëpp è vero. Risulta maggiormente pericolosa la collisione tra veicoli dotati di massa molto diversa tra loro mu ne dafay dangereux lool ay véhicules yoo xam ne tolluwuñ poids te seen poids bi ni ñu ëppante poids dafa bari mu ne ñoom seen danger moom day majoré day gën a bari foofu la danger bi ëppee è vero. Guidando una piccola autovettura booy dawal autovettura bu ndaw è necessario valutare i maggiori rischi derivanti da possibili tamponamenti o collisione con autovettura di massa o superiore mu ne danga war a bàyyi xel risques yi nga xam ne mooy bàyyeekoo ci bu fekkee da nga bëkkanteeg autovettura boo xam ni moom moo la ëpp doole comme autovettura bu ndaw oto bu ndaw war a daje 4x4 xam nga loolu tamit danger bu mag ngi ci è vero. Un'autovettura dotata di notevole massa costituisce nella circolazione una garanzia di sicurezza anche per gli altri veicoli di dimensioni e di massa inferiore mu ne autovettura oto boo xam ni poids am dafa bari maanaam massa notevole massa mooy poids am dafa bari mu ne moom ci circulation bi facteur de sécurité la maanaam day yokk kaaraange jëmale ko ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci strada bi è falso. Le grandi differenze di prestazione e di masse mu ne différence yi nga xam ne yu mag yi am ci diggante oto yi ci wàllum prestazione mooy vitesse masse mooy poids fra autovetture facilitano una buona sicurezza stradale mu ne ci diggante oto yi mu ne loolu dafay tax sécurité bi gën a bari kaaraange gën a yokk è falso. I veicoli sono tanto più sicuri nella circolazione quanto più le loro masse sono differenziate mu ne oto yi li seeni poids di gën a amee différence ni muy gën a ëppante poids mu ne ci li ñuy gën a amee sécurité bu nekkee ci circulation bi è falso. Cautele da adottare nei confronti dei veicoli a due ruote. Cautele mooy matuwaay yi nga xam ne moom nga war a amal sa diggante véhiculi borom ñaari pneu yi veicoli a due ruote mu ne i conducenti degli autoveicoli devono in generale prestare particolare attenzione ai veicoli a motore a due ruote mu ne ñi dawal autoveicolo nag war ngeen ko xam moom parce que am na ci loo xam ne boo fi ñëwee ba fii bëgg ko leeral day guddal enregistrement boo xamul autovéhicolo da nga dëppaat ci leçon bu njëkk bi mu ne ñi dawal autovéhicolo dañoo war a xam li ci gën a bari maanaam dañoo war a indi ci gën a bari maanaam am attention moytu bu baax a baax borom véhicule à deux roues yi bu nekkee ci strada bi borom véhicule à moteur à deux roues comme motociclo ciclomotore in quanto meno facilmente visibile ndaxte kat ñoom ñoo gën a naqaree gis soprattutto a distanza rawatina buñ soree avendo una ridotta sagoma frontale ndax ñoom seen forme dafa tuuti seen jëmm seen silhouette dafa tuuti. Particolare attenzione dovrà aversi mu ne attention boobu nag maanaam moytu boobu noonu da nga ko war a am ci li muy bëgg a lim nii
Nell'attraversamento degli incroci booy jéggi incrocio da nga war a moytu baax a baax benn. In caso di intenso traffico con incolonnamento bu fekkee trafic dafa xat oto yi def ab fil foofu tamit war ngaa moytu baax a baax borom moto yi borom vélo yi borom kii ñaari pneu yi rek. Prima di aprire le portiere per scendere dal proprio veicolo in sosta bu fekkee da nga gaare yoon tamit war a wàcc balaa ngaa ubbi porte bi xoolal parce que ban ngaa ubbi porte bi borom moto bi ñëw dal ci porte bi bokk na ci li ngay war a moytu. In tali occasioni si dovrà sempre considerare la possibilità che sopraggiunga un veicolo a motore a due ruote che ha sorpassato i veicoli fermi in modo scorretto dal lato destro mu ne loolu comme fi nga gaare di ubbi porte bi benn oto benn véhicule a motore mën naa sorpassare ab oto ni moom ab oto ni yow di ñëw fekk nga ubbi porte bi mu dal ci porte bi waaw loolu tamit mën naa am côté droite bi kon balaa nga ubbi porte moo xam droite wala gauche yow xoolal bu baax a baax ndax ab borom moto ngi ñëw wala dara ñëwut nga xool ko ci seetu yi. Durante il sorpasso di un veicolo a motore jamono ji nga xam ne yaa ngi double véhicule a motore a deux roues soprattutto se ad elevata velocità rawatina bu fekkente ni sax vitesse bu bari nga koy defee si deve mantenere una buona distanza laterale di sicurezza mu ne da nga war a doxal sa diggante ak ñoom distance latérale bu doy de sécurité è vero won naa leen image distance di sicurezza latérale sànq. ñu ñëw ci quiz yi. Nell'attraversamento degli incroci si deve sempre considerare la possibilità che sopraggiunga, senza che sia visibile a distanza, un veicolo a motore a due ruote che ha sorpassato i veicoli fermi. mu ne bu fekkee da ngay jéggi incrocio croisement da nga war a bàyyi xel bu baax a baax ni mën naa egsi sans que nga mën ko gis bu baax à distance benn véhicule à deux roues boo xamante ne à moteur boo xam ne dafa sorpassé dafa romb véhicule yi taxawoon sa ginnaaw yow nga ñëw am na nu muy ñëwee rek wala véhicule yi nga xam ne ñoo ne ci beneen côté bi ci beneen strada bi mu sorpassare ñëw fekk la ci incrocio bi bu boobaa accident mooy am kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax è vero. In caso di intenso traffico bu fekkee trafic bi dafa xat con incolonnamento dei veicoli nga xam ne oto yi dañoo toppante def ab fil benn ñaar oto yi def ab fil prima di aprire le portiere per scendere dal proprio veicolo in sosta balaa ngaa wàcc yow pour wàcc oto bi nga xam ne dafa gaare si deve sempre considerare la possibilità che sopraggiunga un veicolo a motore a due ruote che sta sorpassando a destra i veicoli fermi in coda mu ne yow da nga war a bàyyi xel ni ab borom moto mën naa sorpassare oto yi nga xam ne dañoo nekk ci fil te yow nga gaare yoon yow nekkoon ci fil bi da nga gaare à droite léegi moom muy sorpassare à destra ñi nga xam ne dañoo def fil ngay ubbi porte bi mu ñëw dal ci porte bi loolu da nga ko war a sóoraale bu baax a baax è vero. I conducenti degli autoveicoli devono in generale prestare particolare attenzione ai veicoli a motore a due ruote mu ne ñi dawal autoveicoli dañoo war a bàyyi xel ci gën a bari borom moto yi am ñaari pneu te am moteur in quanto meno facilmente visibile ndax ñoom ñoo gën a naqaree gis è vero. I conducenti degli autoveicoli nell'aprire le portiere ñi dawal autoveicolo balaa ñoo fi ñuy ubbee seeni porte devono prestare particolare attenzione ai veicoli a motore a due ruote mu ne dañoo war a gën a bàyyi xel nag borom moto yi am ñaari pneu te am moteur in quanto meno visibile ndax ñoom ñoo gën a naqaree gis è vero. Durante il sorpasso di un veicolo a motore jamono ji nga xam ne yaa ngi sorpassare borom véhicule bu am moteur a due ruote bu am ñaari pneu soprattutto se ad elevata velocità rawatina bu dee daw lu bari si deve mantenere una buona distanza laterale di sicurezza mu ne da nga war a doxal sa diggante ak moom distance laterale de sécurité bu doy è vero. I conducenti di veicoli a due ruote ñi dawal véhicule à deux roues avendo una ridotta sagoma frontale comme ñoom seen jëmm seen forme dafa tuuti sono più visibili in distanza ñoom ñoo gën a neex a gis à distance è falso comme ñoom dañoo tuuti sono meno visibile non più visibile meno visibile waroon wax più bi meno la ko waroon def parce que ñoom seeni sagoma dafa ridotto dañoo tuuti dañoo sew è falso kon. I conducenti di motocicli sono più facilmente percepibili dagli altri conducenti di autoveicoli perché più rumorosi mu ne borom motocicli yi ñoom ñoo gën a neexe percepire ñoo gën a neexe seen ci borom yeneen véhicules yi ndax ñoom ñoo ëpp bruit comme ñoo ëpp bruit kon ñoom ñoo gën a neex a gis ci circulation bi è falso. I motocicli avendo una ridotta sagoma frontale mu ne motocicli yi comme seen sagoma seen silhouette seen forme dafa tuuti dañoo tuuti comme ni ñu leen bindee par rapport ak oto yi sono meno visibili in distanza ñoom buñ soree ñoo gën a naqare gis è vero. Guida di un fuoristrada SUV français dinañ ko SUV mais benn rek mu ne booy dawal ab SUV mooy 4x4 yi rek il conducente di fuoristrada ki dawal fuoristrada
deve ricordare che la guida di tali veicoli all'interno dei centri abitati è particolarmente impegnativa e richiede cautele mu ne ki dawal SUV may SUV fuoristrada mu ne moom bu nekkee ci biir centro abitato daa war a bàyyi xel ni li muy occupé moom fuoristrada ci strada bi dafa bari ba pare nag dafa nekk lu impegnativa koo xam ne daal moom ku ñu moytu la ci strada bi kon moom mi koy dawal daa war a moytu baax a baax soprattutto nelle manovre di emergenza rawatina nag buy def ay manovre emergenza comme muy def frenate muy freiner wala muy sterzare muy tourner loolu lépp da koy war a bàyyi xel bu baax a baax l'altezza e la massa del proprio mezzo taxawaay hauteur bi nga xam ne moom la fuoristrada di am ak poids bi nga xam ne moom la am diisaay bi costituiscono un potenziale pericolo per pedoni moom danger la ci pedone ci piéton ciclisti wala borom vélo e autovetture di modeste dimensioni ak autovetture yi nga xamante ni dañoo tuuti i paraurti sporgenti e rafforzati bull bars paraurti mooy pare-choc fuoristrada yi li ci kanam daan leen ko woon ci kanam ci image mu ne possono determinare gravi danni nel caso di impatto con veicoli più piccoli mën naa indil oto bu gën a ndaw danger kii maanaam yàqu-yàqu bu gën a mag comme fuoristrada bu am pare-choc bu renforcé bu dalee ci oto bu ndaw oto boobu moom da ci yàq lu baree bari misaalu fuoristrada ngi nii lu tax ñu koy woowee fuoristrada moo tax ma indi image bi gis nga fi mu ne fii kii nekk poto bi ak ndox mi bu doon oto yi simple yi bu ñëwee fii day foncé du dem mais moom mi fii dafiy génnee mooy 4x4 yi rek 4x4 mooy 4-wheel driver 4 pneus yëpp dañuy lëkkaloog moteur bi nga xam ne pneu yi kanam yeeg ginnaaw yëpp moteur bi moo leen di doxal bu fekkee pneu kanam yi daa foncé pneu ginnaaw yi génnee ko ci bu dee pneu ginnaaw yi foncé pneu kanam yi génne leen ci kon lii mooy fuoristrada lii mooy bull bar lii mooy paraurti sporgenti bull bars mooy lii nga xam ne buñ ko defee ci fuoristrada bi day yokk doole mi ngi nii fii ci oto bi gis nga lii nii tey bu doon bëkkanteeg oto lii nii fu mu dal ci ab oto da koy yàq parce que dañ ko renforcer dañ ko dëgëral buñ ñëwee ci quiz yi rischi che un conducente di fuoristrada può far correre agli altri utenti della strada risque yi nga xam ne moom la borom SUV mën a indil jural ki dawal yeneen véhicule ci strada bi il conducente di un fuoristrada muy ki dawal fuoristrada deve guidare con la massima prudenza mu ne buy dawal nag daa war a moytu baax a baax consapevole che l'altezza e la massa del proprio veicolo costituiscono un potenziale pericolo per pedoni te mu xam consapevole mu ràññee mu xam ni diisaayu otoom ak taxawaayu otoom mooy hauteur bi mu amee ni mu kawee noonu mu ne mën naa nekk danger ci ab pedone cicliste wala borom vélo wala autovetture boo xam ne dafa di modeste dimensione bu ndaw la è vero la guida di un fuoristrada booy dawal ab fuoristrada dotato di massa notevole nga xam ne moom poids am dafa notevole dafa bari notevole mooy lu ràññeeku lu bari e di altezza superiore alle autovetture pare moom taxawaayam mu gën a kawe yeneen autovetture yi garantisce la massima sicurezza mu ne moom dafay yokk kaaraange per gli altri occupanti del veicolo pour ñi nga xam ñoo ne ci biir fuoristrada bi ci seen bopp e per gli altri utenti della strada ak ñeneen ñi ne ci strada bi maanaam ñi ne ci biir oto bi fuoristrada bi mu ne ñoom dañuy am kaaraange bu doy mais ñi ngi dajal tamit oto bi fuoristrada day yokk seen kaaraange ñoom tamit è falso xëy na ñi ne ci biiram mën nañu am sécurité mais ñi mi dajal moom fu mu leen laal ñu yàqu il conducente di un fuoristrada deve ricordare che la guida di tale veicoli è particolarmente impegnativa in città mu ne ki dawal fuoristrada daa war a bàyyi xel ni dawal kii fuoristrada ci biir dëkk dafa impegnativa maanaam li muy utiliser ci espace ak li ñuy soxla ci espace ak yooyu dafa bari e che richiede particolari cautele soprattutto nelle manovre di emergenza kon buy def ay manœuvre d'emergenza moom daa war a moytu baax a baax bu koy def è vero nel caso di collisione o di tamponamento bu fekkee collision am na duggante wala mbëkkante tamponamento i paraurti sporgenti e rafforzati bull bars rendono i fuoristrada meno pericolosi per gli altri utenti veicoli mu ne pare-choc renforcé yi nga xam ne moo ne ci fuoristrada yi maanaam day tax oto yi muy dajel duñ am benn problème moom moo leen di aar è falso loolu carrément dañ ko ci def pour bu dajeek oto moom du am benn problème oto yi muy dajel moom day yàqu kon falso la la guida di un fuoristrada SUV risulta particolarmente indicata all'interno dei centri abitati mu ne fuoristrada dawal ko ci biir dëkk bi lañ ko gën a taamoo fa lañ ko gën a soxla fa lañ ko gën a indiqué fa lañ ko gën a soxla è falso i conducenti dei fuoristrada dawalkatu fuoristrada yi debbono
Considerare i gravi danni che i parotti sporgenti e rafforzati del proprio mezzo possono determinare nel caso di impatto con veicoli più piccoli mu ne dañoo war a bàyyi xel danger bi nga xam ne mooy am bu fekkente ni ñoom seen pare-choc bi ñu renforcé dal na ci oto bu gën a ndaw lu nga ko mën a yàqal dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax ñoom ñi dawal fuoristrada e vero. Campo di visibilità mooy champ de visibilité mooy li nga xam ne moom ngay mën a gis boo toogee ci oto bi li ngay mën a gis say. Anche se si trova alla guida di un veicolo dotato per caratteristiche costruttive di un ottimo campo di visibilità nee na même bu fekkente ni yaa ngi dawal ab véhicule boo xamante ni ci niñ ko liggéeyee bon boo xam ne niñ ko liggéey mooy caractéristiques constructives niñ ko construire dafay dotato da ngay am yow ab ottimo campo di visibilità maanaam da ngay am gis-gis bu leer ci strada bi même bu fekkee oto boobu nga yor il conducente deve mu ne li nga war a def yow chauffeur bi mooy li muy bëgg a tudd nii il faut nga bàyyi ko xel. Evitare di ridurlo mu ne nga moytoo réduire wàññi campo di visibilità bi nga amoon mooy visibilité bi nga am nga wàññi ko bañ ko wàññi mën ngaa jël ay bagages teg ko ci oto ba nga xam ne doo gis dara loolu nga bañ ko def. bokk na tamit ci li koy wàññi mooy applicando pellicole adesive su parabrezza nga jël ay taf ko ci pare-brise bi comme ñoo xam ne am na ñoo xam ne seen sëriñ lañ ciy def am ñoo xam ne seen fans lañ ciy def jël ko taf ko ci pare-brise bi ba duñ gis dara moo xam vitre latéral yi pegg yi la moo xam ci kanam la moo xam ci ginnaaw fu mu mën a doon daal taf ci dara loolu day tax doo day wàññi sa gis-gis day wàññi sa campo di visibilità nga moytu ko def. Visualizzare attentamente quando guida l'area antistante e limitrofa mu ne booy dawal tamit ngay xool visualizzare mooy ngay xool attentamente bu baax booy dawal l'area antistante li nga xam ne mu ne sa kanam ak limitrofa ak li nga xam ne soriwu la li sa wet lépp li nga xool cioè davanti e nelle immediate vicinanze waaw ca davanti mooy antistante mooy sa kanam immediate vicinanze mooy limitrofa mooy li nga xam ne moo la wër rek te soriwu la nga koy bàyyi xel bu baax a baax ak say bët di xool bu baax a baax. Essere consapevole che i poggiatesta o altri elementi della carrozzeria possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada mu ne da nga war a consapevole mu ne da nga war a sóoraale da nga war a xam ni poggiatesta jàngoon nañu ko ak tamit yeneen éléments yi ne ci carrozzerie oto bi maanaam li bokk ci oto bi rek am na ci éléments yoo xam ne mën nañoo tax ba yow doo gis yeneen utenti yi ne ci strada borom vélo mën nañu ñëw doo ko gis ndax poggiatesta moo la koy làq wala sax pare-brise kees oto bi dara ci kees oto bi mën naa làq sa diggante ak li ne ci biti ba doo ko gis kon nga xool ko bu baax a baax nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Chi guida un veicolo di notevole dimensione ki dawal véhicule boo xam ne bu mag la notevole mooy loo xam ne dafa am dayoo dafa mag come un fuoristrada comme par exemple ab SUV o un autocarro wala camion deve avere presente che pedoni e soprattutto i bambini rischiano di rimanere fuori dal campo visivo mu ne dañoo war a bàyyi xel tenere présent avere présente mooy dañoo war a bàyyi sóoraale ni pedone ki dox ak tànkam te rawatina xale sax mën nañoo nekk ci fuori campo visivo mën nañoo ne foo xam ne moom chauffeur du leen gis. In particolare la limitata visuale offerta dal parabrezza degli autocarri nella zona immediatamente antistante il veicolo rende pericolosa la partenza dopo la fermata di tali mezzi in colonna waaw boo nekkee ci camion maanaam limitata visibilità bi nga am maanaam li nga gis doo gis fépp am na loo xam ne doo ko mën a gis léegi nag li nga xam ne moo ne ci sa kanam boo gaaree woon war a départ am na nu muy demee rek mu nekk danger man fa am waaw moo tax mu ne dopo la fermata di tali mezzi in colonna comme boo taxawoon ci colonna wala semaforo mel noonu mu ne booy déparat danger mën na fa am qualora siano presenti pedoni o mezzi a due ruote che attraversano davanti bu fekkee ab pedone day jéggi sa kanam wala borom vélo buy jéggi sa kanam waaw insomma li mu wax fii mooy boo yore fuoristrada wala nga yor camion taxaw ci sémaphore par exemple am na nit ki nu muy gàttee di jéggi yow mi toog ci camion bi ci kaw doo ko séen te bu la sësee loolu doo ko gis boo déparé nag mën ngaa dal ci kawam wala borom vélo loolu rek la wax exemple kii mi ngi toog ci camion bi ñaari véhicule dañoo nekk fuori campo di visibilità maanaam gisu leen gis nga ligne bi ki daal tracé ne la moom gis-gisam fi la yem kon gisu borom oto bi gisu tamit borom vélo bi kii xale bi jéggi ni gisu ko borom camion bi gisu xale bi ndax xale bi dafa nekk fuori campo visibilità du chauffeur bi. Per il conducente il campo di visibilità può essere ridotto mu ne pour chauffeur bi campo di visibilità bi mooy champ de visibilité bi li muy gis mën naa wàññeeku
sia da uno dei poggiatesta bokk na ci li koy wàññi mooy benn ci poggiatesta yi sia da elementi della carrozzeria della propria autovettura wala lenn ci éléments yi oto bi che possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada nga xam ne mën nañoo tax ba ne moom ñeneen ñi ne ci strada bi du leen gis comme ni ñu ko wane ci image bi è vero. Nonostante le caratteristiche costruttive del veicolo rendono possibile un adeguato campo di visibilità même bu fekkente ni sax oto bi dañ ko liggéey noo xam ne boo toogee da nga mën a gis bu baax a baax durante la guida il conducente deve attentamente visualizzare l'area antistante e limetrofa mu ne booy dawal yow chauffeur du tee da nga war a xool bu baax a baax tamit li nga xam ne moo sës ci oto bi moo ne sa kanam oto sës ci yow wala li nga xam ne moo wër oto bi nga war a bàyyi xel bu baax è vero. Per consentire un'adeguata visibilità è vietato applicare pericole adesive sul parabrezza e sui vetri laterali anteriori e dei veicoli mu ne pour mën a am visibilité bu doy mu ne dañuy tere nga appliquer nga taf ay pellicule mooy ay col ay taf yoo xam ne dañ koy taf ci pare-brise bi wala ci vitre kanam yeeg ci ginnaaw yëpp ak ci pegg yi dañuy bañ nga def ko parce que boo ko defee day tax doo gis bu baax a baax vero parce que lii nii wax ni même sax vitre teinte yi gaay def Sénégal nga xam ni du bu original bi wàcc ak oto bi daa am luñ ci taf noonu mu mel ni lu flou lu ñuul ba ki ne ci bi du la gis am na ay heure yoo xam ne yow booy xoole comme bu dee guddi yow mi ko def ci oto bi tamit doo gis bu baax ci biti loolu tamit mook li muy wax fii ñoo yem maanaam pellicole adhésive bi mooy lépp loo xam ne ko ci taf rek mu kol ci pare-brise bi kon dafa jar a bàyyi xel i veicoli fuoristrada oto yi nga xam ne fuoristrada 4x4 yi presentano un'altezza tale da permettere al conducente una adeguata visibilità mu ne ñoom seen taxawaay dafa kawe ba nga xamante ni day permettre borom fuoristrada mu mën a gis bu baax a baax di tutti i possibili ostacoli in basso par exemple xale maanaam bu nekkee ci fuoristrada day mën a gis lépp ci kanamam li suuf lépp da koy gis ndax niñ ko bindoo moo tax mu mën a am campo di visibilità boobu noonu è falso. Il conducente può limitarsi ad un controllo visivo affrettato mu ne chauffeur bi buy contrôler mën naa def contrôle boo xam ne bu affrettato bu gaaw la xool bu gaaw daal di ci pare dall'area immediatamente antistante il veicolo poiché il suo mezzo dispone per costruzione di un adeguato campo di visibilità ndax moom liñ liggéeyee mezzo bi mu yor mooy véhicule bi mu yore dañ ko liggéey noo xam ne moom bu ci toogee day gis bu baax a baax kon buy xool tamit jarul yenn xool yu métti day xool boo xam ne bu affrettato bu gaaw la daal di ci pare è falso. I pedoni e soprattutto i bambini pedoni yi xale yi nit ñi doxal seen tànk rawatina xale yi rischiano di rimanere fuori dal campo visivo del conducente di un veicolo fuoristrada mu ne ñoom bu ñu nekkee ci kanam fuoristrada mën nañoo nekk ci fuori campo visivo maanaam mën nañ ko moom chauffeur bi mën na bañ a gis a causa delle dimensioni del mezzo ndax ni mezzoom toll maanaam fuoristrada lim toll tax na moom mën naa bañ a gis pedone bi wala bambino bi è vero. È consentito applicare sui vetri laterali anteriori e sul parabrezza pellicole adesive a condizione che siano di materiale rimovibile mu ne may nañ la nga taf ci vitre yi pegg yi ci ginnaaw ak ci parabrise bi ay taf yoo xamante ni na fekk rek taf yooyu nekk loo xam ne lu yomb a dindi la boo ko bëgg a dindi ko am rimovibile mu loo xam ne mënees na ko dindi et falso loolu kenn waru ko def. Il conducente di un autocarro fermo al semaforo mu ne chauffeur bi dawal autocarro taxaw ci semaforo bi ci feu bi deve prevedere la presenza di pedoni e ciclisti mu ne daa war a bàyyi xel nag ni foofu mën na faa fekk ay pedone wala borom vélo il cui avvistamento è precluso dalla sagoma del proprio veicolo nga xam ni moom gis pedone boobu noonu am na luy dox ci diggante mag moom ak di gis pedone bi wala cycliste bi mooy sagoma camion bi jëmi camion bi ni mu bindoo tax na ba doo gis véhicule boobu è vero. Prima di riprendere la marcia balaa ñoo mën a déparaat il conducente di un autocarro borom camion bi deve prestare particolare attenzione alla possibile presenza di un pedone o di un ciclista nella zona immediatamente antistante il proprio veicolo fermo mu ne daa war a bàyyi xel bu baax borom camion bi ni ci kanamam mën na fa am pedone wala ciclista bi ne ci sës ci kanam balaa départ da ko war a xool bu baax a baax balaa départ è vero. Un pedone può attraversare la strada in tutta sicurezza passando a distanza ravvicinata rispetto alla parte frontale di un autocarro fermo in colonna che sta per partire mu ne ab pedone buy jéggi tali bi mën naa ñëw sës ci kanam camion bi nga xam ne day bëgg a départ am toute sécurité amul benn problème bu ci nekk
in quanto sicuramente avvistabile dal conducente ndax ak lu mën a xew chauffeur camion bi dina ko gis è falso. Quando stanno per riprendere la marcia dopo un arresto al semaforo bu fekkente ne ñoom autocarro dañoo taxaw ci semaforo yi war a reprendre war a déparaat i conducenti di autocarri possono facilmente avvistare pedoni o ciclisti che affiancano o sfiorano la parte anteriore dei propri veicoli mu ne borom camion yi mën nañoo gis facilement mën nañoo gis ci ñu gën a yombee pedone bi nga xam ne moo ne seen kanam wala borom vélo bi ne seen kanam yi nga xam ne dafa sës wala dafa tafu ci seen kanam véhicule danañ ko mën a gis bu baax a baax è falso. Il campo di visibilità degli autocarri permette il controllo sicuro di tutta la zona immediatamente antistante e laterale mu ne champ de visibilité maanaam li nga xam ne moom la borom camion bi di mën a gis da koy permettre mu mën a contrôler bu baax mu mën a gis bu baax a baax li nga xam ne moo ne ci kanam oto bi ak li ci wet oto bi du ci am problème pour gis ko è falso. La limitata visuale offerta dal parabrezza degli autocarri nella zona immediatamente antistante il veicolo mu ne visibilité limitée bi nga xam ni moom la pare-brise bi di may borom camion bi li ci nga xam ni moo féete kanamam rende pericolosa la fermata di tali mezzi in colonna mu ne day tax ñoom camion yi bu ñu taxaw ci colonne maanaam taxaw ci sémaphore wala mel noonu wala ñu sës toppante ak oto ñoom dañuy nekk danger lool. Qualora siano presenti pedoni o mezzi a due ruote bu fekkente ne pedoni fa nekk wala véhicule à deux roues mu ne ñoom boobaa mën nañu doon danger ci ñoom è vero. waa mbokk yi kon ñu yemale fii vidéo bi ba beneen yoon incha allah di fàttali mbokk yi nii enregistrement yeeg vidéo yi yeneen di envoyé nekkul lu ñu war a partagé waaye ku nekk da nga koy téye rek def ko sa yëfu bopp jërë ngeen jëf.